cheikh bi couple bi ñoom ñi ngi France waa ji nee na soxnaam da koy ñaan baat lenn dong moo tax mu koy ñaan baat ndax nee na buñ tëddee maanaam dafay xarang ay xarang yu metti moom nag santiru ko mais soxna si loolu la ko wax ni ko daal duma mën a nelaw parce que da ngay xarang ba fajar ñu wax mu ne ko daal rek may sama baat mu ne loolu nag yan orientation nga leen di jox ki bëgg ñaan baatam rek ngir ay xarang yi borom këram di xarang. alhamdulilah day ñaan baat ndax ci kaw ne borom këram dafay xarang jàpp naa ne loolu de du doon sabab sa dëgg sëy bu mel noonu bu fekkoon ne lu la jege la Cheikh Abdullah boo ko gëstoo dëgg li ñu expérience xamal mooy am na leneen lu làqu ci gannaaw loo xam ne moo tax ndaw soo si bëgg a génn ci sëy bi waaye loolu yi nag mooy li muy teg ci bëti nit ñi nag ak seeni nopp loolu yi su fekkoon ne moo ko sonal moom ci jëmmi boppam pexe yomb na lool ndax kër su fekkee ne am na ñaari barab yoo xam ne fu ci nekk nit mën na faa fanaan mën naa su gisee ak boroom këram jóg dem fanaani fa nga xam ne foofa lay fanaan bu dee ñaari néeg a fa nekk bu dee ab néeg a kub saala fa nekk fu mu fi mën a doon mu dem fanaani foofu leneen la ca des moo di nag wax dëgg yàlla loolu ci boppam même kim dal nga xam ne dafay xarante tànnalu ko boppam loolu wartu nekk sabab soo xam ne moom sëy da cay tas te it jàpp nañ lu waree sa mën a faj la am nay jumtuwaay yi docteur yi di joxe yoo xam ne ku ko jëfandikoo jàpp naa ne xeeti loolu yi muy jàmbat war naa mën a woyof wala war naa mën a jeex ala kulli xaal moog dundu doomu aadama yi ñoo ànd am na ñoo xam ne problème lañ am ci seen wanaasu buñ nelawee dañuy xaran am ñoo xam ne duñu xaran mën naa dal góor mën naa dal jigéen waaye jàpp nga nag ne ci sabab yi war a tax ñuy tas ab sëy nag ci la bokk ala kulli xaal ab day sëy bu fekkee daa bëgg ab sëyam tas am na yoon yoo xam ne bu ci jaari ab sëyam dafa tas waaye nag bu mu wax mukk nit ñi ne leen borom kër day xaran moom moo tax ñuy tas wallahu taala alam. jazakum allahu xayran cheikhana barakallahu fikum.